Buzz TV jërëjëf ñu amati mbégte kontaan ma baax a baax ñu ngi amati mbégte tey ñëw seet si waat 5 tonnes ñu fas yéene waxtaan lu am solo lool ginnaaw gorom bi am ndam lu rëy Gris 2 Gris 2 sa gorom am na ndam lu rëy de 5 tonnes. waaw maa lay fay di wax ginnaaw bi sant yàlla julli si yonent bi ñu sant suñu ñaari waajur di wax 5 tonnes benn ndaw la bu jut 1997 6e mois 3e jour hôpital Ndamatou xam nga di sant àdduna di sant Kédiawaye di sant fii ma fekk suñu bitig bi mooy Guèye Pro Business xam nga nekk fii Afa Issane Ndiarème xam nga vraiment boo bëggee iPhone baax ak loo bëgg rek ci électronique boo fi ñëwee nga koy am quoi vraiment xam nga di ñaanal ñëpp jàmm waaw di sant sax waaw Gris 2 ñu ngi koy ñaanal ndam yàlla na ko jik daa mel ne ànd ngeen voyage si combat bi. waaw sant yàlla garaawul nañ def ci loolu code quoi. Gris 2 ñëw bëre te yaa ngi wax Gris 2 day doomu daangu te boobu yaa ngi doomu daangu daa nopp feuse nga ne ko foo xam demal combat bi daa si jug ba Gris 2 daan la. non man moom loolu moo koy leer laa ko tegoon moo tax wax Gris 2 moo xam naa day daan doomu daangu loolu moom xamoon naa ko man keex naa ko ma ñàkk a àndalaay commandé la ngay daan wax naa ko guy gi sax waaw yàlla xam na loolu moom incha allah rabbi pour l'instant moom li ma yor lu wér laa rek ñi ma ànd ki ma xam ku wér laa xam koo xam ne moom ku ma fa yóbbu di nga daan moom. est-ce que nekkul léegi ñaankat nga yow. non du ma ñaankat du ma sëriñ tereex dama am liggéey comme ñëpp di xëy du moom ñaankat de ñaanu ma de bu yeesu lu ñu julli ñaan yàlla sa man sama bopp toog di wax moom ne ko yàlla yow laay waxal passé wu ma waaye du moom ñaankat vraiment. daa mel léegi ab sëriñ ñaankat nga. non du ma sëriñ vraiment du ma sëriñ mais dama xam góor gu baax rek ko ñu wax pas joon nit ku baax ma ko xam rek dama xam sama góor gu baax waa nit ku baax a baax woo naa guy gi dem naa ba foofu woo guy gi jox ko téléphone ne ko ñëw fi te bu fa demee barke alxuraan mu doon advance mu daanu barke alxuraanu karim mais fan yaag Feuss daal la koo waxal ma ne dañ ci def code Feuss tamit keroog si stade dañ ko laaj ma ne dañ ci def code. bon garaaw nañ def ci doon code ba le 20 juillet moo ñu war a tàggale incha allah rabi quoi bu neexee yàlla. waaw le 20 juillet la ñuy xaar rek loolu kay pour sénégalais nañ toog di xaar rek date bi quoi le 20 juillet bu neexee yàlla. kon nga nekkoon ba léegi yàgg nga ca. non ñun ñu ngi ci wax baaxul daal nañ ci def code rek garaaw. entre parenthèse ma dugg ci nag ci li nga xamante ne mooy li tax émission bi jotaay bi ñu fas yéene waxtaan lu am solo maa ngi nuyuwaale sëñ Modou Touré borom dindi suma xarit di nit ku baax yàlla ko yàlla suñu borom defal jàmm ak salaam defal ko tawféex ñu ñëw ci kaw Lac de Guiers 2 boobu ba léegi gis ñu kenn yëngu affaire bi ne tekk tekkaar lan la. waaw sëñ Modou Touré nekk na nit ku baax nit ku dégg mooy dama ko wax sax déggante nañ téléphone vraiment moom maam Serigne Touba ko tudd kon kooku xam ne li muy def bu baax a baax dëkk Ndindi nekk nit ku baax nit ku mën a ñaan borom baatin ñu ngi ko sant bu baax a baax a baax waaw Lac de Guiers 2 affaire bi métti na ma trop ba si kanamu yàlla di wax waa Géejawaay vraiment man gën nañu yàble seen bopp wax dëgg yàlla ñoom tey problème Lac de Guiers 2 warutoon yegg si fii nii ñi nekk Géejawaay di wax ñu tudd ay borom daraja tudd borom alal ñoom war nañu ci mën a dugal seen loxo Ahmed Aïdara lan lay jëriñ Géejawaay tous vraiment dee muy xànju di dem ay inception li ngay dem inception nit am problème doomu Géejawaay tey Balla Gaye 2 bu nekkoon ci nattu yi ñëppay génn nañu waxante dëgg barke alxuraan kenn ñaan la ko mais Balla Gaye 2 bu doon moom li dal Lac de Guiers moo ko dal barke alxuraan chaque jour nga dégg nit ñi na Balla Gaye mais Lac de Guiers pour lan doomu Géejawaay la war nañ ko jàppale Pape Mama Fall lu ñu wax man xawuma ko mais xam naa ne Géejawaay la dëkk te gis naa gars yi def lu baax lan moo tax moom warut a mën génn def ci ay journée Abdou Aziz Ndiaye lan la moom cadre la. est-ce que nekkul gars yaa ngi def ci suuf te kenn yëgul. waaye da nga may diglu man di may waxee man fu leer daa xate man maay waxee yow man 5 tonnes Aziz Ndiaye ku baax la nit ku baax la Aziz Ndiaye tey yooyu war nañ ci mën a dugg seen loxo ñu déglu leen ci Mame Boye Diao tey ñun bu ñu déggee man su ma ko xamee Lac de Guiers dara part maam laa la dégg maa sama papa Mame Boye Diao mais problème warutoon yegg si fii Lac de Guiers dañ ko seetaan ba ci kanamu yàlla dañ ko seetaan te am na loo xam dafa ñaaw nekkul rafetul si nit loo ko lay tey dafa may siiga comme Lac de Guiers dugg kasom bi gars yi dañ ko yéene quoi lan mooy problème bi nañ ko jàppale gars lan mooy problème bi xam naa ne Guédiawaye 100% amu fi mais nañu dawal te yàlla tax jàppale ko génne ko problème bi nekk barke alxuraan te papa non amul 100% man maa Guédiawaye am na 100% non bul wax loolu amu fii damay tiglu da nga ne Guédiawaye amul 100% dafay amut amu fii comme nan dafay amut kenn ko ne sa bopp nga nekk kenn ko ne sa bopp ngay àndal mais Lac de Guiers li ko dal ni natt bu ko yaa su moom teg rek kay yéenewu ko lu mel nii non nattoo ngi ni yow da ngay xëy di feebar nattu la di ñaa wala ñaatoon nga xëy am benn fa loolu nattu mais da ngay toog muñ ko nattu kay nattu bu amee di da ngay kii tey am na ñoo xam bi ñu amee problème nit ñi nga xam ne dëkk Géejawaay génn seen laay wecc di jàppale ñooñu ki dëkk doomu Géejawaay la wax mënuñu ko jàppale voilà la moo tax mënuñu gën a jàppale Lac de Guiers loolu bu yàgg la woon dañ ko war a jàppale te yàlla dafa métti barke alxuraanu karim kenn ko ne Lac de Guiers dafa yor njaboot gu ndaw tey papaam mooy loolu xam nga yaram bi yeneen mag rek feebar la mais nañ ko jàppale te yàlla tax affaire bi métti na gars yi war nañ ci dugg seen loxo te barke alxuraanu karim billaahi wala Lac de Guiers këram day tabaski jee incha allahu rabbi man 5 tonnes maa la ko wax Lac de Guiers këram day tabaski jee ba da nga xam foo xam dem nga fa ak loo mën a wax nga ko ci barke sëñ Touba dama ci sama xaalis samay ñaan sama lépp dinaa ko def mu génn ndax Géejawaay siisu man la nit yu bon lañ soxor lañ def maay wax ak yow
bon nañu bu la Guédiawaye ñoo bon mais est-ce que ne ko waa Guédiawaye ñu ngi si suuf di régler affaire bi di ci wax tamit di ci dox tànk jàmm parce que am na kilifa bi ñuy def si lépp lu ñuy def suuf lañ koy defee parce que ku ci mel ne Pa Mame Fall lépp lu muy def si suuf la koy def du ko fësal Balla Gaye de c'est la même chose ñoom ñëpp nda Guédiawaye Aziz Ndiaye Baye Ndiaye ñoom ñëpp lépp lu ñuy def ñoom rek ci suuf la ñuy def kenn du yëg Aziz ku baax la déggante nañ mais dama ne la affaire dañ ko jàppale dañ ko war a jàppale te yàlla tax dafa sonn dafa ay gars yi lii war na yàlla mën nañu xool ay solution trouver solution lii sa waay génn loolu problème gis nga mu nekkoon 1 milliard sax adduna loo fi gis waxtaan la wax ju neex sarax la mais lan mooy problème bi nit day nekk sa xaritu xarit man tey procureur mën naa nekk sa xaritu xarit yow procureur mën nekk sa xaritu xarit adduna c'est la vie comme ça problème bi nag du problème mu xarit sa xarit de waaw da non boo déggee wax loolu mooy adduna loo fi gis ay lijjanti la abu nit war na dee suba sax ñu lijjanti ko du dee ñu aj deeyam loolu mun a nekk yàlla sax day def loolu barke alxuraan nit day dee suba barke alxuraan nga ñaan ci yàlla suñu borom aj ak deeyam fomm ko ba gannaaw suba ne ko xaaral ma liggéey sama situation yi ma am yu ndaw yu ma liggéey bu subaa ma doo ko faatu loolu day am comprendre nañu jàppale te yàlla tax sonn nañ quoi sa waay nañ ko jàppale te yàlla tax man su ma ci waxee xam man waxuma ko ngir dara waxuma ko ngir bakkan waxuma ko ngir dara man sa waay bu génn suba ñu commencé waat guerre bi barke alxuraan faalewu ma ko mais barke Mouhamed Rasulullah su génnoon suba ma commencé waat guerre bi ça n'intéresse pas pour loolu waaye dafa war a génn dama xam ne dafa sonn dafa métti te gars dañ ko seetaan man dama xam ne dañ ko seetaan ba ci kanamu yàlla mais doomu aadama nit bu dul dara tamit xam nga dawal sa diggante yàlla gis nga nit boo mënee lu baax da nga koy def ngir ëllëg abu barke alxuraan karim gis nga nit ku faatu boo nekkee borom alal wala nga nekk borom daraja boo duggee si bàmmeel nga xam ne loolu def ci lu baax da nga ko war a yokk barke alxuraanu karim am na loo xam ne boo ko defee da ngay sauver ay honneur ndax bu dul dara tamit saa yu nitu kersa la nitu jàmbaar la nit koo xam ne fa nekk na foo xam ne xamu fa barke alxuraanu karim man 5 ma doon barke maam Seera Fall buñu ma sosoon 30 millions barke alxuraan ma génne ko pour sa waay génn barke Mouhamadou tajaral la ma ko mais problème moom yegg foofu barke alxuraan man 5 tonnes suñu ma sosoon 30 millions ne ma 5 tonnes boo ko indee sa waay génn barke alxuraan ma teg ko ci table ci bu dee damay miraas sama bopp à vie barke alxuraan torox sama def ko man ndax daf ma métti dañ ko seetaan te daf ta sawaay jàmbaar la nekk na nit koo xamante ni dem na fu mu xamul aduna abu nit ku ne doo ko topp problème bu amee problème am na mais nañu bàyyi ay comme yenn communication yi ay sawaay ana lim bëri fan la ko dugal abu làmb gën a merci aduna nit mun na fay ko 100 millions te du yor dërëm barki alxuraan abu nit mun na nekk ci làmb di fay ko ay millions te du am kër abu làmb dafa métti barki alxuraanu karim te góor gu ne góor nga gis nga soo yore xaalis di préparé combat abu barki Serigne Fall loo yor da nga ko ci def ba jeexal abu saaru laa de gër yi mën nañu bañ a denc dërëm barki alors mën nañu bañ a sa compte banque abu man préparé naa combat day soree te préparation combat dafa métti saraxu Serigne bu ñu yégée ne mbër ma nga rek façon sarax bu seer bu ne dañ lay génnaloo man xam naa li ci làmb xam naa ne man laa de gër de toog naa këram li ma lay wax ni jàlla mën nañu seede ak makan barki Serigne Saliou Mbacke muy lijjanti crédit nga xam ne kon kooku jamono jàppoon na ko waaw du yëpp lañ mën a wax comprendre ni da nga koy dimbale te yàlla tax nga jàppale ko xam ne jamono mun na jàpp ku ne abu ku mara naan taxa naan fóoti bu robinet ubbee da ngay ruus tey nit ki ne war nga cee was ak jàpp ci ba bu la dëgër génnee suy wax ci yow dañuy xam ne la dëgër 2000 li mu wax lu dëggul ci yow man waxuma la dëgër tudduma ça ne intéresse pas bu génnoon suba beneen bi laay commencé waxaat sama fii du ma ci duram doo ko déggaat mais dama xam ne fi mu nekk nattu la miti na te gars yi seetaan nañ ko te dafa yor njaboot yor soxna papaam feebar tawat nañu jàppale quoi Aziz Ndiaye dëgg la mun na dëgg la du question tamit kenn ko li nga def am sa xaalis yaa ko xam du jël xaalis jàppale kii du jël ay millions ne ko am ma may la mais am na droit am na aide yu mu ko mën a jàppale am na ay xeran gars yi lu mooy problème Aziz Ndiaye bu génn mën Aziz Ndiaye génn 1 million wàññiwu ko dara borom baax la jantal meen la Balla Gaye 2 noonu guy gi noonu ñeneen noonu nañ ko def ñu jàppale ko te yàlla tax abu gis nga sa nit ku ne lu mu la may ci alalam sante ko man Aziz Ndiaye 20 000 francs yi ma mayoon fàttewu ma ko ba tey ndax alalam moo ko moom bu amoon ay millions may masam ba may may 20 000 francs yi fa ma ko maye soxla woon naa ko foofa ndax may na ma 20 000 francs fop waaw ndax booba am naa situation yi métti ma ne ko may ma ñeenti junni kon ñeenti junni ba ma koy may lu ma soxla woon la dama ko ci sant ko gërëm mais dama ne la laa dëgër de barke alxuraan soxla naa gars yi génn jàppale ko te yàlla tax dafa métti trop barke alxuraanu karim métti na trop te maa la ko bi incha allahu rabbi laa dëgër këram lay tabaski jee ma dégg jeudi nitu làmb abu ay wax daal am na lu ko ëpp solo gis nga nit boo fekkee kii dóor doo fekkee kii jooy nga ne ko bàyyil jooy da nga naan kii dóor bàyyil dóor yi lii problème bi nañ xam lan mooy xam nañ jàngoro yi nañ ko faj mu jeex wax amul njariñ abu wax dafa amul njariñ moo tax man mënu ma am xarit mënu ma am àndandoo dafa métti barki Serigne Touba la dëgg rek ko dal dafa métti affaire wutoon yegg si fii abu am na ñu ko gën a ëpp ñu ko gën a def lu gën a pire li mu def ni barki alxuraanu karim te fanaanuñu fa mais Sénégal nag adduna moo demee noonu sur mi la am dafa am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey seen lan la ñuy apporter dañu la dénk làmb ji nañu dimbali sonn nañ te yàlla tax xoolal site bi fi defee affaire tabaxal këram kenn ko dugg sa làmb naan noo dafa rafet mais la rigueur bu amee problème nañ ko def nañu jàppale métti na Ada Fass bi nga fi tëjee mbuur ñëpp dagg seen yite dem mbuur
dëgg la c'est bu rafet la aide la mais Lac de Guiers 2 yeeyoo na ko tamit problème Gris Bordeaux bi keroom Gris 2 bi ñëpp def ko ñëpp dagg seen i dem tribunal Gris 2 la ñu àtte tey weec foo tourné ci réseaux sociaux gis ko yow mu nga dox TikTok sax ba dajef vidéo Lac de Guiers sax amul dafa métti yàlla xam man daal su ma soñoon parce que alxuraan dafa fanaan quoi man am naa loo ma métti trop waaw sa waay la rek waaw ba neexul sa xarit la sama xarit la waaw sama xarit la pour dëgg la sama xarit pour dëgg la jubawuñu woon nag damay wax li ma daal nekko duñ soo bi dañoo jubawutoon man ak moom dañoo xuloo woon mu ne ñu nar di dem police sax man ak moom naroon nañu yegg foofu man ak moom bañ ñu xuloo ma ne ko foo xam demal fu ma xam dem kon xam nga ne ko xuloo woon ngeen waaye nag soxor baaxul iñaan baaxul nit bu nekk si na danga koy jàpp abu am na loo xam man ñaanuma yàlla mu dal ma gis sama dund barke alxuraan ki ñaan feebar yëpp iñaane ci gën a góor taman du ma iñaane doomu aadama mais Lac de Guiers dafa war a génn barke alxuraanu karim dafa war a génn fi mu nekk miti na am manqué na ay soutenir manqué na ay taxaw xam nga nañu bàyyi xel loolu daal miti na bu baax a baax daal wala promoteur yi jox ko avance mu téye comme ñaari avance waaw mun na nekk bu fekkee mënoo ko may tamit mun na nekk nga jox ko ñaari avance mu génn faj soxlaam génn ndax fee du milieu góor quoi du secteur góor fee du secteur góor barke alxuraanu karim man suñu ma laajee 30 millions ma teg ko ci taabal ci mais est-ce que jarul Singleton nga woote benn conférence de presse pour woo presse bi yëpp nga toog déclaré ñaanal Lac de Guiers aide képp ko xamante ne tey doomu Guédiawaye nga wala ngay doomu Sénégal ñu jàppale si te yàlla tax pour Lac de Guiers jafe-jafe yi muy dund mu daal ciy jóge muy ay mbir yoo xamante ne tey ay naqar ak tiis yu métti ñoo ko arrivé ñoo ko dal parce que tey xëy na comme li nga xam ni xëy na peut-être dafa wéet ci combat bi loolu nga gis yaa ngi comprendre mais xëy na tamit kilifa yaa ngi ciy dox si suuf di si dox ay tànk jàmm waaw fii képp am na problème kilifa mi ngi dox suuf ñëpp ko dégg mais Lac de Guiers 2 dañ ko war a jàppale métti na trop dafa métti man li ma la wax xam naa ko abu fee du milieu gor barke alxuraan fee du milieu gor abu sa néeg bii yow boo tëddoon nelaw ba say nelaw jeex nguur dañoo tëj laa teg si ginnaaw mënoo génn sax da ngay nekk ci problème mais xam naa taman sa waay nekk nañ ko xam naa nitu kersa la te koso day mën nañ ñàkkaloo ni sax jom waaw métti na tey ma sañoon daal gars yi lijjanti ko bu dee dañ ko jox xaalis sax mu bëree fay jar na ko tey gis nga nit fi mu gën a saa fii la gën a soxlaan dimbal quoi fii la gën a sox ay sama xarit la woon ay nangam di dugal ay vidéo di action yooyu amut solo mooy doomu aadama bu nekkee ci soxla dëgg-dëgg ci nga koy xam ne mais nag Lac de Guiers na xam ne lii du dara ñi ñu baax ñi fan yeggoon si yàlla suñu borom da leen teg ay natt bu ñu génnee dem frappé dund leneen yàlla moo toll foofu ci ay mbiram mais nag yàlla lii binoon na ko jiitu na ak judoom munu si dara ñaata at la toog bëre ngem ba musul laal suuf est-ce que suñu borom ba mu koy defal est-ce que narutoon tamit lii moo nar a nekk raxas bi cat loolu noonu lii la su ko defutoon mën na faatu mun na dee jabaram dee mu nekk dee gu ñaaw këram lakk yëpp am mais suñu borom su ñëwee ne am na leneen lu tax am na lu mu ko dencal lu ñëwagul mais nag doomu aadama da ngay gëm yàlla gëm ne yàlla mooy borom vanali li ma yurit li tax ñu ne la doomu aadama booy génn sa kër waxal tawakkal ala llaahi laa hawla wala quwwata illa billahi al azim mooy da nga war a muslu waaw oui gis nga cat baaxul yonent bi da daa xëy sax di ko wax onze bi kalimaati laahi taamati min kulli seytaani waxaamati wa min kulli aynin laamatin mu ne da ko mu ne suñu maam Ismaïl da daa xëy sax di muslu ci cat ak làmmiñ ak bët sësur bu daa xëy daawul xëy te waxul lii ngir muslu ci làmmiñ ak cat ak ndog-ndog ak kaso yu mel nii waaw mooy onze bi kalimaati laahi taamati min kulli seytaani waxaamatin wa min kulli aynin laamatin comprendre mais cat du wees abu nit doo ko topp si mu jëf 5 tonnes day wax nangam nekk na ci par nga ne yéene naa ko loolu dafa ñaaw abu man bëgguma loolu ndax dafa am ñaar ñu wax ne dañ doon xuloo dégg naa ñu jote mer mosuñu juba seen àdduna far yàlla kër gi di lakk kenn ki xuloo kenn ki tëdd ci néeg bi muy lakke kenn ki ñëw di soofe ki tëdd ci néegu lakk bi yëkk sonn ci bee bëgg ba mu génn sonn ci ba ki nga xam ne génn waa koñ bépp ne alhamdulilah ndax ñu juboo mu ne non defuma ko ngir moom mu kii dama koo def ngir damaa dégg ñu ne ku dee ci lakk àjjana nga jëm te moom yéenoo ma ko àjjana moo tax ma sofe ko ko soxor ko soxor bu ñu wax soxor rek ci kooku la fekk waaw kooko soxor xam naa comprendre adduna moo toll foofu noonu comprendre mais nag yooyu baaxul abu nañu jàppale Lac de Guiers 2 daal man sama sañoon gars yi jàppale ko bu baax a baax génne ko te yàlla tax dimbali ko sonn na man ne wallaay la nga si barke alxuraanu karim lu ma ci man pour mu génne dinaa ko def te dinaa ko def sama te dama yitteel la baa gis nag boobale gars yi waxul ci mu métti trop te xam naa ne ko sa jigul góor nit abu boo voyagé ci àll bi ñaari fan rek nekk ci këru jàmbur da ngay sonn ndax li nga war a stable doo ko stable waxuntu balaa nga nekk foo xam yàgg xam nga yaa ma gën a xam daal sa ding ak sa personnel mais nag ñëpp dañ la koy defal
yoo xam ne foo dem dañ la faa dëggee li jën sa bopp nañ ñu def daal xam nga di sant ku ci mel ni Serigne Cissé bu Modou Lo Serigne Cissé borom Serigne Cissé waaw bu sëñ Babacar Si nekk na nit ku baax nit ku dëggu vraiment wax na ay wax yu rafet nee na tamit moom dina si jàpp bu baax a baax a baax waaw Serigne Cissé xam nga moom vraiment bu ko neexoon ne man Modou Lo lay àndal wala man Wakaam laa def wala Parcelles mais dafa ñëw pour moom ne moom ñëpp a ko fi nekkal waaw nekk na nit ku baax Serigne Cissé mbaa xam ne moom mu jubale Alioune Seye 2 Serigne Cissé bu Modou Lo moom mu jàpp sama loxo yóbbu ma ci Alioune Seye 2 lu kenn yëgul parce que man Alioune Seye 2 def na ay at tuddante woon te Alioune Seye 2 jote wuñu dara Alioune Seye dof la man kenn ma topp ku ma topp yaa xuloon ku ma xulul yaa ma tooñ billah ndax man dof laa Alioune Seye 2 wax naa ko nee naa ko nag xëy na li tax sa xel mi di dem li nga amagul jabar la ndax sa morom yëpp am nañ jabar te amagoo jabar Alioune Seye 2 nag loolu war nañ ko def ko war a am jabar la bu laa dëgër giir génn jàmm insha Allah rabbi war nañu jublu ci ay mbiram mu takk jabar comprendre nga di santaan ñëpp nag di sant tamit xam nga ku ci mel ni Serigne Sam Ndour Touba maa nga sant bu baax di ko jox wàcc waaye nit ku baax a baax di sant Père Moussa Fall borom diwlin gi abu ku baax a ngi noonu barke alxuraan ku jàppale waa géej waa tinit xamu ko barke Serigne Touba Serigne Madame Fall waaw Père Moussa Fall borom diwlin borom ceeb borom marché Sam borom baax bu baax di sant ku ci mel ni Keba Kanté di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal jàmm Keba Kanté di ko wax tabaski gi ñu ngi ko ciy xaar daaw moom may xaar tabaski te ren nee na ma dinaa la may xaar tabaski daaw la ma ko waxoon sax vraiment boobu la sax si xaar ay teraanga Keba Kanté bi may ngénte damaa nekk ay tolop benn jour woo naa ko 29 appel mu mujj na ma 5 tol li nga may woo bari nañ yow rek soxla woo ma ne ko jom mi rek mais nit ku baax la quoi Keba ñu ngi ko jox wàcc waayam bu baax a baax di ko sant di sant ku mel ni xama sama gars yi ñoom Elmo yow abu sama xarit nga yow ndax démb rek am na mooy li mel xam nga man su may wax ci yow dañ naan abu da ngay tàndal abu wala de démb am na ku ma woo ku nekk séréer nee na ma dama am problème ma woo abu bi lay jël interview mais dama gis ni mu ki sonnee dagg yitteem dem ba foofu fekk am maara ba ko nax waa nga mu explique situation bi ngay nee na nga dem fa wax ak maara bi fexe ba maara bi delloo ko xaalisam kon soxla yow tamit da nga kon journaliste war nañ jël ci exemple ci yu mel noonu wala abu wax dëgg yàlla nit ku baax nga quoi maa lay jox sa wàcc waaye di la wax daal loolu nga def ci lu baax yàlla dina la ko fay quoi vraiment nit ñi nag dañ naan ni taxamoon xam kañ lañuy xam boo faatoo boo dee lañ lay xam abu waaw série Maam Jaara tamit waaw moom gaa yaa ngi takk rek xanaa bu tabaski jàllee dina takk na man de ma gën a naqar nag moom mooy li gën a bon ci àdduna mooy nga bëgg nit fësal ko ndax dootoo mën a doxaan keneen moom boo waxee mu ne Maam Jaara man nee naa ko dootoo mën a dox waaye Maam Jaara nag nit ku baax la na jël jikkoy turandoom rek borom Paroxaan barke al Babacar buy takk Maam Jaara naa sol 3 pièces may ko 3 pièces Elmo nag ku ñàkk jom la Elmo buy wër ku ñàkk jom na nga ko jàpp Elmo bëgg na am ndoxaan Elmo day suufu gelu jàmbur yi Elmo ba mu ko xamee ba léegi li ma présenté ci gel mën na 19 gel Elmo na takk jabar am na koo xam nag bëgg na ko moom da ko denc réservé xam nga adduna loo gis am na réservé secours bi nag moo xam naa ne mooy ko defaral tableau bi nekk néegam kooku moom bëgg na ko waaye Elmo daa ñàkk jom Elmo na takk jabar wax naa ko Babacar nag waaw dafa jot daal waaw dafa jot waaw di kontaan nag di wax la dëgg yàlla na ko suñu borom génne jàmm waaw di wax yàlla na ko suñu borom génne ci barke Seydina Mohamed di wax kontaan naa bu baax a baax di ñaan yàlla Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di la sant di sant waa bitig bi bu baax fii mooy Guèye Pro Business Guèye Pro Business xam nga waaw vraiment boo bëgg électronique rek loo bëgg si àdduna rek boo fi ñëwee danga koy am en face Issane Ndiarème waaw Binta moo fi nekk nit ku baax waaw Guèye dafa soxla lii xam nga te vraiment ñëw ba biir Guèye waaye def fi lu mel ni yombul quoi waaw vraiment